waxtu xibaar yi jotati na ndia ma ngi lay nuyu xum ma ngi lay fay suñuy kaddu duñu ko parax paraxé muy melni ki tiax dinañ ko tak tiki tok ne coach te ay katch du ci rax yan ponku ño fass ci biir xibaar doore koku nekkin ak tollu wayu jigen ci biir rew mi naka la nga xamanteni si mom lañ ko meuna jappé ci biir dundu rawati na ci biir negu sey mom jigen jigen de amna benen melokan bu mom ci biir negu sey mi da melni dafa bëgg nax say ci biir negu sey wax ci leneen mudi jangatu bes bi ci ay ponku yu xawalimu ganuk bes bi li ci yene kay xibaar yi daldi bur ñu ñaanalante bu ëllëg ak jamm lool nak ginaaw bakki bi lay doon ñaari doomu nday ñoo sekk xibaar yi moy digënte nja ak xum ñu ngi ko jundé won ci biir xibaar yi na la leen jigenu demb ak bu tay da melni amna ñu wuté de wuté nañu bu baaxa baaxa baax mag ni dañ daan wax naan jigen bu ñëkkon jigen yi buñ daan sey dañ daan vibrer vibrer rek comportable di vibrer rek ci souf mais légui jigéñ ñi vibrer tu dañuy soné dañuy soné dañuy soné ci kaw appel bu ñu ñu yu sétane suñu reportage de reportage amna ñu ci add ndey manal neubal ay sik waye sa goro du lako neubal bo siké tamit bu yagga da koy wax ci bëdd mo rek motax jigéñ ci neeg yaayam la wara commencé jang ak mbax de nga su fa joggé dem ci neeg jëkëram nam defon ndey mu def ko gorom jigéñ ju bax war nga mëna yiw am ful am fayda xam li ngay def bu baax parce que lolou dafa jafé kou la fekk sa keur dalay naw xam yow yaay kan amna lolou ci nit di wo do ko ci fekk ci boudé am nga fula té xalé légui nak suñu génération bi boy sey ak nit ki su waxé nga wax su défé nga def su guiné nga né man itam damay guen wala ngén di dëgeuranté bop fofu il faut mu ñagas faw kenn wacc té yé ñaa ñi bu ngén yémé du baax suñu yaay nak dañu amone ciir lol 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 ci seeni borom keur jigen fu muy rawé moromam suñu sangu du ko sumi jikko la quoi jikko ju baax jikko jo xamné day nek yaay ndax jigen ni ñoy suñu yaay té yaay mom su baaxé rek askan gep baax su boné it askan gep bon waaw jigen su baax da fay yaatu ben bëgg njabot baña sis di jappalé jëkëram du ko neubal ay secret manam am sutura la bëgg wax fofu jikko dafa nek lo xamni danaka muy jigen wayaw kene de jikko la jigen bu ci jikko juggé sa ken xamatu lu muy jigen ñi légui portable villa xoma visa am contrat ni c'est wa villa visa voyage ak virement virement compte bancaire bu fess del ak xaliss ci dal sama jaar gi da sa compte motax célibataire yi bari ci dëkk bi lool dina yaga bari jigéen ñi soppeku leen est ce que yëk nga ni machine bi nga xamni mom lañ fi doon lam lamé jamono yi bon machine machine bi fajj jalise jalise mo jalise mo di bëll wopati sax jalise lan dal jalise lañ wax jalise est ce que du fièvre déret yoy ay fièvre ay rée xam mom la amna kuma ci xam moko dal machine ba fajj ñooñu nak pan machine do pan panati na de machine bi bam ñëw yagul ñu yagul mais pan machine pan pan de kon ñu pan machine be pan xawma ni ñe pan ah duma ne ci pan ma la wax li fal way di nan xawma ndox mi ci wara dem wa legui ah problème ndox la wa ndox wa parce que deg na dañu utiliser ndox mu bari ñom bu ñuy faj ma ngoo li xam nga ñu def sérieux yi am nañu côté hôpital bi fofu ñu rotal borom santé dañu rotal hôpital bi après ni fa fañu yow dama am jalise li la bu yaq suñu waxtan ma ngi non dama xam ni yow ndox nga wax ko ñu am jalise yalla ne yalla safara yalla ne ñom rek la ci yeeram bima sam problème chaque jour gaay nak nañ juk ci lool lool waru pan ko gaay man mu ma heure mu waxe nga dima gey mu ko gaay ba dañuy waxtaan rek xum waru pan kay waru pan la musique waru pan signature contrat tigre de face ak lion de guedjaway sa way lion de guedjaway ñepp ne yaram bi da yaq fi lañ koy jaare xam ndax ma ngay bax wala baxatu waaw ke mom la ko nañ ay tissatam ci ro point ba bam ko fatte tigre de face te bam doone bu legi ndolali neen ndolali togo ko ndax ndonoli dana tok wala day dem ci ñom la dépendre dana lèr le 31 lèr na ganu bes bi tay cheikh patiana lay wuyo cheikh patiana jugé ba daara jolof ci patiana patiana wa lañ la gëna miné jugé ba daara jolof ci ancien footballeur cheikh patiana wax nañ ni am nga 120 matchs am nga ben bi bo xamné bi bi accord ñu ko ndax orjo la am nga 80 cartons rouges 147 cartons jaunes lool yep nga wax fi degg waye dama lay nuyu yow mi nga kam ne yow yaay ndiak ak kum ñi ngi lay fay ak kum amul kum ba ba tay man pul la patiana wa lan mo la metti li ma metti bari na lool lool ndiak la mo la buñu belen ci soxla
Ah, Benton Gott. Gott, wow. Wow, but they. I'm going to go to the league. Yep, ñu ngi ñew bamu dess ki nga xamanteni moy Al Bourilah. Al Bourilah zor serigne serigne football wala serigne football na du serigne dafa bay nek serigne wala lan football kat na Al Bourilah mom Al Bourilah kon def fondé la ñu Al Bourilah bakkan bor bakkan bor pekay mbay men Abdoulaye Diaw mais bi rapporté fo la Cerezo Socrates Kareka Zico Platini Platini mel ñom ñep ñu wara ñew pour que suñu équipe bi mëna am ndam gam da ñew pour football wala ñew pour lan ma ngi lay dégg wagal da nga ñew ñom dañuy ñew pour football wala luñuy def dañuy ñew pour sport pour football kana kam leen man lay Aliou Cissé mom luñ koy doyo ko ci équipe Aliou Cissé duma moy goal bi merci duma takaw ci kay mané waaw merci lay lo leen bëgguna yow jour no da nga football man fu tag na fep mané ki nga mësa jaar parce que bëñu ko fi Mais ce que je veux dire, c'est que le football est un farbe. Il est un farbe. Néna suñu wa dekk yépp nañ ma sétan dama dem ci télévision bu mag té ñëpp ñu may sétan woru ndax dina génn dé li nga fi def nuy woru bu wax ak sa wa dekk dara waaw ba kaddu gu muju sama kaddu gu muju moy nañ wo Al Bourilah odo ñu wétu no bekkay mbay ay wa sama bakkay Khadim Samb ay wa Khadim Samb Khadim Samb coupe du monde dama yaaka da am bëre ci biir wala woro bu leen ma duggal ci lamb non ma leen gëna kam lamb wa ñu di jéggul dama ñu ci lamb kaddu gu muju yow bi nga nekké Barça la doon fayé djuroom ben témer feñ na ci grand bobu bi dafa rafet de wallahi feñ na ci grand bobu kana yow sérère defule sengor fi ñew na ko yow yow kana sérère nga ba ma tay nek sérère bay di ma togn de togn ma la waaw pol yeb ay ki la kay lan lañ ay ki yasir la lay genné yasir la wa djugal patiana jere jeuf patiana jere ngeen jeuf ñak ak kum wa bassi tour bi ngay yaq way ba benen yoon waaw xamna di ngeen ma nam ndax dina fi ñewat eh nam ma tuñ de di lañ la nam kay angen wak course bi mo ñima def course comme course bi peter siniger nek wala anti bay togal tuti nga ne kan moy coach senegal peter siniger moy suñu internet kan moy adjoint adjoint wa moy odo lokot bu bakkar sa lokot sa di dama yakar man dañu nek benen senegal manam bu bokut ak senegal ndjay mi ah jerejeuf kon mo lo do fi jerejeuf mo lo de football kay xum merci xum day football ya bi nga ñew sama mbokk yeug nañ ni fi nga jëm yeug nañ ko dara jolof yeb yeug nañ wallahi foot yeb wallahi wax ci leneen lu soxol li ci jerejeuf fanan jam yow koy wax mala fanan way yow koy jere fo dem yalla fi yu yalla ay way ñu dem ci yeneen xëet moy li ci yene kay ku ñu koy jangal ki ñi jangal li ci yene kay moy kine ñi ngi lay nuyu ma ngi leen fay dikati na ñewati na foy doré dem bu jëf lu ku mu tam dem rag sétalul sab der doole ko ci yene kay bi di xam xam lamu xey xam le moy ndaw ñi reer ne nam sax do ndaw téréwul nga xam la la warte nga taxaw ci waye ndaw lu bëgg doon yaakaaru rewum faaw mu jël ñaar yi mu doon yittem ta modi jang ak yar li ci dëkk bi yene kay ne ko nañ bur jëm ci waref ya bu ñu bëgge doon tané fi ndax ak rew des koy ar ci kaw bu dekkale ya matale sen war ak na ra taru sama rew nem tamu nañu ñaar yi dong mudi jang ak yar benen yene kay wax ci lenen lu yite naw ñi di len ñaax nan len nanu fagaru ku ne farlu ci sa bop te jema defaru bala li ram di jëm ci ñagam wa rew mi mom ana sagam nanu wuti mbax te jëm ko tam nak ndaw lu mu naw du ko sam leral yene kay ne ndaw bul xacc sa loxo diko door ci ëkk nak ndaw lu bëgg doon warte fam wañ ay bëgg bëggam jël waré fam mu daldi ci seug xalaat yene kay ne nu saltel suñu tag ci biti ndax mën na jor yabel bu nu xeb ben act kon daw lu nek war na ñew mu doon ben ponku ndax final gi kat dafa doy gaddu sa jassi ak sa gobal ndaw lo seen yene ko ray mo ndax ñi yelo wuñu leneen luddul di leen final lay ndaw ñi kay waxuma la
Je ne sais pas si tu es un homme. Bis boko defé paré ndax lolu nga yoot ding ci jotam do ci ki la ko lay sante bu nekké sérigne la mom la xaf do ana sagam xott nañ ko mom la lay wax deguma xott nañ sagam bu nekké mom ngay laaj xott nañ ko sérigne daño wara xamné tamit ndaw gantax la gu wara meñ ngir jariñ rew waye na gantax gu wara meñ ngir jariñ rew def na ni foko fekk dang ko wara suxar boko suko to yak sérigne gantax gi mom dag na tamak ñeko mag ñiko wara suko to ko dal motax rew mu melni sénégal bañanta defé wara dañ ci rew mu ñepp di kagn ngir verte bi mëna gagn valeur yiñ ko nara xagn kon vert bu mu yem ci symbole baat ndax bu dé rew dafa nat té xol yi xat ba xobat citoyen tax mu dafa baat kum sama xol tay neexul parce que rew mu tax jour ak lu ñuy def nañ baye xalé yi baye xalé yi ni ray nañ baye xalé yi